màggalub Touba ci atub ñaari junneeg ñaari fukk ak juróom benn kër Serigne Mbacke Lo Al Ifada liggéey bii di fi wéy ci juróomi section yi ñu taataan. ziyaarewaat baax di ziyaarewaat mbokku taalibe yi di ziyaarewaat Cheikh Ahmadou Mbacke Lo borom Ifada di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal saa borom kàttanal ko bu baax a baax ba lim na ma liggéeyal maam ja mu defee ko ci ni mu ko bëggee di ziyaarewaat waa waañ bi bu baax a baax. di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi jëwriñ maam Lamp Fall Baye Fall sëñ Mbacke maa ngi koy ziar wér di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. waaw ñun nag ñooy waa Hizbullahi nga xamante ne lépp luy wàllum ndékki rek ñoo ko yor waaw murid yaa ngi nii nga xamante ne liggéey la boo xamante ne ndigalu sëriñ bi lañ ci am ñu koy def daal saa bu ñu fi ñëwee rek màggal Touba yeeg programme bu fi mënti am rek. ñun ñoo koy taxawu daal waaw loolu daal mooy kii bi. waaw innovation bi moom chaque année day boo xoolee mbooloo mi dafay gën a yokk moo tax chaque année rek ak facette bi ñuy ñëwee ndax liggéey bi day màgg. daanaka chaque màggal rek ak réunion bi nga xamante ni moom la ñuy def comme ni ñu koy defee laylatul xadri ak ni ñu koy waajee bu baax a baax ndax bis bu nekk ak ni ñu koy waajee. loolu moom mooy tax sax bu ñëwee fii liggéey bi mën a mucc ayib. ndax dañ koy waxtaanee Dakar ba pare bu ñu ko waxtaanee Dakar bu ñëwee ba fii rek dañ koy daal di appliquer moo tax liggéey bi du mucc ayib. waaw ñun la waa Ahlou Wagne waaw ñi nga xamante ne ñooy liggéey maam Cheikh Ahmadou Mbacke Lo nekk fii si waañ bi waaw di raxas bool yi nga xamante ne dañ kaa jëfandikoo ba pare waaw ànd kaak suñu jóoriñ yu baax yi ku si mel ni jóoriñ Ismaïla ak jóoriñ Sëñ Saliou waaw ñu nekkoon si wàllum raxas bi waaw bool bi nga xamante ne takk na rek. waaw ñun ñoo nekkoon taxaw di ko yeesal waaw di santaat rek mu mel ne tey jii nii day bis boo xamante ne di bis bu ñu kawe si ñun lool rawatina ñun ñi nga xamante ne ñoo féetewoo fii si wàllum baas bi ku ne xam na ne bis moom suñ ko waxee rek organisation moo tax ñuy wax ñi nga xamante ne ñoo féetewoo si wàllum baas bi muy ak ñi ngi ko àndal ñii ñëpp jëm si wàllum li nga xamante ne mooy taaral baas bi ak li nga xamante ne mooy jëmmal baas bi ku ne xam na ne ñu 17 safar moom ku ne xam na ne taxawaay bi si sëriñ bi den am mënees nañ ne sax mooy màggalu Tuubaa ji. waañ wi Hizbullah Ahlou raxas décoration ak sécurité doon ay kuréel yuy wëyal seen liggéey ci kër sëriñ bi ku ci nekk ak say charte. 2017 yooyu rek lañ ko commencé ci waañ bi. waaw wax dëgg yàlla biñ koy tàmbali moom ci woon na lool sax waaye boobu ba léegi dañuy sant yàlla bu baax a baax ndax depuis biñ ko commencé ba léegi ak yokkute rek lañ ci am waaw te dañuy ñaan. yàlla suñu borom sëñ bi mu yokk ko bu baax a baax mu jëm kanam bu baax a baax ndax waañ bi daanaka soxna yi xaw nañoo bari tuur waaye ku ci nekk daa am fuñ la féetale ñii dañuy nekk ci xolli soble bi ñi nekk ci pomme de terre bi ñii ñu féetale leen ci mbana yi dëgg yàlla noonu lañ koy doxale te ku nekk fañ la teg foofu ngay tegu dëgg yàlla kontaan nañ ci lool sax xanaa di leen santaat rek. waaw liggéey bi nag xam naa ne ñu ngi ko tàmbali ay 2020 waaw 2020 lañ ko tàmbali mu doon loo xamante ne bii murit yi jëwriñ yi taxaw sama ginnaaw ñoo ko fee def mu judd fi liggéey boo xam ne ñun daal lenn rek la ñuy def mooy gan bu fi teew rek ñu lay jox ndékki daal la liggéey bi tàmbalee ci 2020 atub 2020 Hizbullahi nag bëri na ay maanaam pàcc waaw bu ñëwee fii nag Touba day mel ne lu doon benn waaye liggéey bi nekkul Touba fii rek la lu ci ëpp sax daanaka soowu lay doon nga xamante ne kuréel la goo xamante ne am na ay maanaam pàcc dañuy amal ay réunion am na ñoo xamante ne ñoo yor am na ay jëwriñ ñu yor wàllum xéwal gi ak wàllum secrétariat yeeg yëpp rek lu maanaam mbooloo di am rek daal am na ko waaye bu ñëwee fii nii Touba daal dañuy booloo rek doon benn dox ci wàllum ndékki yi ki nga am na tamit ñoo xam ne ñoom ñoo yore wàllum ndékki yi nga xamante ne jëwriñ sindiri bi moom moo ko jiite moom mi nekk sama wet moom moo jiite loolu ànd seeg jëwriñ yi man maay jëwriñu liggéey bi sëriñ soxna Fatou Gueye mii mooy jëwriñu soxna yi ki topp si man mooy sëriñ Atou mii waaw ba noppi it wàllum finance lépp luy finance moom moo ko yore nga xam ne daal liggéey bu ñu organiser la boo xamante ni bii daal bu jaar yoon lool waaw. bu fekkente ni kër gu mag gi nga xamante ni moom mooy résidence ba
foofu Cheikh Sidi Birahim Fall moom mii nga xamante ni moom la sëriñ bi defal Cheikh bi moom mooy gérer loolu maanaam mbirum organisation bi Diorin Mbaye mii moo ko yor ku si nekk fi nga war a placer waaw ñu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni tam ñu ngi koy def ndax am na si jëmm yoo xam ne sax daanaka dañuy dallu si mbedd meeg yooyu waaye dinañ saytu seeni alal ba ndax màggal dafa nekk loo xamante ni doomu aadama bi bu ñëwee pour màggal si war naa mun a ñëw ba dem te dara waru kaa metti comme ni ko sëriñ bi bëggee rek waaw ndax tey sëriñ bi moom liggéeyam moom maam set sell képp la woote waaw ndaxte boo xoolee si xeetum wàllu maam jaamu yàlla lépp rek daa bawoo ko si set ak sell waaw te maam ñun foofu lañ taxawee lépp li nga xamante ne takk na si wàllum bool si wàllum jumtukaay bi nga xamante ne dañ koy utiliser si wàllum wàññ ñu ñoo taxaw ngir maam setal lépp rek waaw ndaxte biir moom li si dugg maam daa war a set waaw moo tax ñun moom lépp rek maam dañ siy tënk si liggéey sëriñ bi nu mu ko bëggee muy set waaw moo tax ci programme bi nga xamante ne mooy programme soxna yi nga xamante ne ñooy faral di barkeelu si liggéey sëriñ bi si kuréel yi yàlla dogal na ne tey jii ñu ngi si fukki kuréel ak benn yooyu yëpp tey jii ñu war a fas yéene seen yéene si guddik tey jii ànd koog jiital si jàngum alquran ji gannaaw gi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak jàngum kuréelu soxna yi ak limu durus yi nga xamante ne ñu ngi koy siy amal waaw suñu xëyee ba set gi tamit ñu ngi koy àndal jàng alquran ji ànd koog mboolem luy kuréel tout tànk yi nga xamante ne ñu ngi si ëttu kër sëriñ bi mënees nañ ne tey jii ñu ngi si juróom-benn kuréelu tout tànk su ma juumul ñu ngi si juróom-benn kuréelu tout tànk yi nga xamante ne ñooy xëy fajar ji jàng alquran bi jàng limu xasida yi ànd koog bernde yi ànd koog njàngum xasida yi ba keroog ñi nga xamante ne rek fa la mooy lu soob sëriñ bi waaw waaye nag ñu ngi sant tamit ñi nga xamante ne ñoom lañ ànd si wàllum organisation bi fii si biir baas bi waaw taxawaay bu rafet bi ak yéene ju rafet ji bu baax a baax waaye lépp it dañ koo delloo di si sant sëriñ bi te di si sàkku ngërëmam ñu ngi siy sàkku ngërëmam. ndigal jip liggéey bi di wëy 17 safar ak 18 safar gën leen a soxal ba tax na jëwriñ gu ci nekk di yëkkati ay kàddu sonje jëmale ko ci ay naataangoom. waaw di waxaat sama mbokki soxna yi ak góor yàlla yi rek ñu amaat pas-pas bu baax a baax ci waañ bi ndax waañ moom yombul togg jox nit mu lekk loolu da yombul Cheikh Ibra daanaka ci la rawee woon ñu bari ma di leen ci soññaat rek ñu góorgóorluwaat bu baax amaat pas-pas amaat ak dogu maa ngi leen koy soññaat bu baax a baax. dañ leen koy fàttale rek amaana sax ñoom fàttewuñ ko mooy ñun ñëpp dañuy wax benn mbir rek lañ am mooy maanaam jëfal sëriñ bi rek nga xamante ne bii balaa ñoo lekk gan yëpp danoo lekk balaa ñoo naan gan yëpp dañoo naan te lépp lu nekk ci kër sëriñ bi fii dañoo jàpp ne ñun ñoo ko war a def mooy loolu moo nekk maanaam sartu liggéey bi amuñu droit toog di xaar kenn ci lenn naan kii moo war a def li wala lii lépp luy liggéeyu kër sëriñ bi dañoo gën a focaliser wu si ndekki rek waaye daanaka ci fànn yëpp la ñuy liggéey ci kër sëriñ bi waaw boo gisee baas yeeg lépp luy liggéey rek ñoom kenn du toog fu ne rek ñu ngi fay dugal seen loxo waaw rawatina nag wàllum maanaam ndekki yi ñoom daal lenn daal moom moo leen ñor mooy maanaam jëfal sëriñ bi rek waaw duñ amuñu si yëg coono amul dara duñ bàyyi fekk li sëriñ bi bëgg amul waaw loolu daal lay fàttali muriti rek ñu gën a suudewu rek. ñoom day dama leen di soññaat rek ñu jàpp liggéey bu baax rek xam nañu suñu lépp si la ne ba pare nañu muñ parce que fi ñu féere muy mbirum sécurité daa métti ndax doomu aadama bu si nekk rek ak jikkoom ma koy njëkkee man mii sama bopp man chaque jour la nee naa leen nit ki bu leen xuree sax na ngeen naxtaan ba génn si ndax ñetti fan yàggut parce que doomu aadama bi bu nekkee jikkoom ay weer bu ñëwee fi mënoo kaa régler si ñaari fan waaye yow nit ki na nga bëslante ak sa xol nga defal ko li mu bëgg si njëkk ak teraanga ndax sëriñ bi noonu la ko bëggee ñun ku tedd ki daa bëgg képp ku fi ñëw rek doo am dara loo xamante ni dalay métti waaye maa ngi leen di sant bu baax wóor na suñu duwaa ñun ñii ay jàmbaarañ ndax duñ nelaw bu ñëpp di nelaw ñu ngi saytu say alal fexe ba duñ ko jël comme ñoom ñii dañ leen a war a bàyyi xel ndax bu ñëpp di nelaw ñoom duñ nelaw de te yow ñu ngi lay sàmmal sa alal boo yeewoo ñu joxaal la ko kon yow kooku li la war rek mooy nga neexal ko waaw ay jàmbaarañ daal di ñaanal nag sëriñ bi ndax lépp moom la man mënuma dara xamuma dara amuma dara sëriñ bi moo mën moo xam moo am lépp moom la waaw tubaab baax na waaw xanaa ñu gën a góorgóorlu rek gën a bàyyiwaat xel sëriñ bi bu baax a baax waaw ndaxte moom yàlla kese rek li ñu bëggal waaw yàlla képp rek li ñu bëggal ñu gën kaa jàppaat gën a fonkaat waañ bi bu baax a baax te xam ne moom nit ki boo amee lu kenn amul des koy téye waaw ndaxte ñun lii lañ am
waaw fi nga xamante ne moom ngay sàkkoo ngërëma yàlla dalaa war a gënal sa lépp waaw ñun ñoo ngi ñaan sëriñ bi gën ñoo kàttanal rek ñu sax si ba luñ siy sàkku muy ngërëma yàlla ñu am ko si waaw jërëjëf. day taw féexu sëriñ bi ku ne xam na ne sëriñ bi moom tànk kanam la am amul tànk ginnaaw ndaxte nit ki su nekkee si liggéey sëñ Tuubaa di nap na bi di góorgóorlu waxtu saa su ne rek da ngay gis sëriñ bi day dolli si xelam loo xamante ne day mën lu mënul woon kon loolu ndel ne liggéey bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw di ñaan nag lépp lu ñuy mébét rek lépp lu ñuy xalaat rek dëppoog li nga xam moom la sëriñ bi bëgg te dëppoog li nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee waaw saa su ne rek moom xel yaa ngi dolleeku xam-xam yaa ngi dolleeku wàllum jàng yaa ngi dolleeku wàllum booba ngi dolleeku wàllum bëggante bi li nga xamante ne mooy lu sëriñ bi bëgg lépp mi ngi dolleeku si njàngum alxuraan day rawatina berne bi kan nag ñi ngi sant yàlla bu baax a baax si taxawaay bi